سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. باسم والدي والشيخ ومرشدي وأسوتي وقدوتي الشيخ صالح مبكي الخليفة العام للطريقة المريدية، أتشرف بتقديم التحيات والتهاني لكم بمناسبة هذا اليوم المجيد، يوم مجل الطوبة. وأنا إذ أتقدم بتقديم هذه التهاني فأبدأ جولتي هنا بالإخوة في الدين، وأقول لهم أهلا وسهلا. إنكم يا زعماء الطوائف والمذاهب والوفود هنا في السنغال قد أديتم الواجب المقدس، واعتبرتم أنفسكم جزءا لا يتجزأ منا، كما أننا بأي حال من الأحوال جزء لا يتجزأ منه. ثم آتي بالأخوة الطينية، ونحمد الله تبارك وتعالى لأن إخوتنا في الدين هم في آن واحد إخوتنا في الطين، مصداقا لقوله تعالى: إنما المؤمنون إخوة، ومصداقا لقوله تعالى: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض. ثم نأتي في هذه الجولة بتقديم التهاني إلى السلطات السياسية في السنغال بمختلف أحزابهم ونزعاتهم وميولاتهم، وفي مقدمتهم حسب التنظيم الهيكلي الهرمي هنا السلطة الحاكمة. ثم نأتي إليكم أيها الإخوة في الإرادة، أي المريدون، نحييكم ونهنئكم في يومكم هذا وفي مدينتكم هذا وفي بقعتكم هذه. إن الشيخ أحمد بامبا الذي هو قائدنا ورجاؤنا وغوثنا في هذه الدنيا وتلك الأخرى قد بين لنا أن الله تبارك وتعالى جعل في الدنيا وفي الآخرة أمرين، وفي هذا يقول: ومن كل شيء خلقنا زوجين. فهناك شيء مكر الله واستدراجه أعاذنا الله منه، وهو قوله تعالى: إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فاتبع سببا.
وهناك شيء هو فضل الله ورحمته. وفي هذا يقول: عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله. ñu ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa, sunu waajur, sunu yaakaar al Cheikh Salih Mbacké. waxoon naa fi daaw ne jarul benn taawil, dafa am ngànt waaye moom mënuma ko wut, du pouvoir bu ñuy délégué, ndax pouvoiru Serigne Touba fajug aajo la, xett li addina ak alaxira ak yeneen kon yooyu du loo xam ne danga naan nit demal wóotuma ci, waaye dafa am forme am leneen lu nekk ci biir. forme bi rek laa ñëw taxawal, waaye ci xóotaay bi kenn mënu ko wut. kon sëriñ bi wax na ne bis bii du ci sant, daf ciy ndokkeel, ndax sant ñu ngi koy def ci koo xam ne dafa am lu xew boolewu ca boppam te def ca lam man, kon dañ koy sant. waaye bu dara xewee kenn ku ne jàpp ne mbirama, ku nekk ci sa mbir dañ lay ndokkeel. kon sëriñ bi nee na yéen kilifay diine yi ci tariqa yu bokkul yi ak ngir yu bokkul yi, ngeen bàyyi seen ite yépp dikk bokk ci mbir mi boole ci seen bopp, mi ngi leen di xamal ne def ngeen la leen war. waaye moom itam jox na leen boppam. kon li gën a tee doy kiimaan mooy yàlla dogal na fii ci Sénégal ñi nu bokkal diine, ni nu bokkee ñoom diine, ni la nu bokkee deret. kon nag ginnaaw sunu borom dafa wax ne innamal mu'minuuna ixwatun, loolu boole lanu. ginnaaw nee na it li may def ci nit ñi bañ di leen topp maa ngi ko dale woon ci Aadama ak Nuux ak Ibrahima, te loola dafay des ñu di ko donnante, kenn ku ne bu deret ji jaaree ci yow mbirum yàlla ne ci yow, kon loolee bokk googu moo nu booleeti. ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bi. mi ngi ndokkeel it ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu addina. kuréeli politique yi fi nekk yépp kenn ku ci nekk teew nga wala sa ndaw teew, te xaj na lee bokkuñu fu ñu jëm, bokkuñu ci lu ñu yëngu. wante dafa mel ne bu ñuy seet politique niñ ko taxawalee, li ñuy wax pyramide day jëkk lal lu yaatu di gën di sew ba benn xeer mujj ca kaw. kon day mel ne nguur gi nga xam ne moo fi nekk te war a taxawu nit ñëpp te yor nguuru Sénégal mooy birig bi mujj ci kaw pyramide politique bi. kon ndokkeel gi ñuy ndokkeel niti politique yi ñu ngi koy teg ci kaw birig bu mujj boobu muy wàcc nag ba daj ñëpp. gannaaw bu loolu wéyee mi ngi ndokkeel itam ambassadeurs yi nga xam ne ñoo fi nekk toogal fi seeni réew, nekk ne jàkkaarloog noonu. kon noo ngi wax ci ñetti langue yi welcome, noo ngi wax bienvenue, noo ngi wax ahlan wa sahlan wa marhaban. ñu ñëw ci bokki taalibe yi nga xam ne nag ñoom la seen jàmbaar xare ba dàq, ñoom la seenu sëriñ liggéey ba yàlla fay pay googu nag moom lay sant yàlla tey jii. ma bëgg nun taalibe yi nanu xam, mu ni su ko xam sax, waaye nanu xam sunu bopp te xam lu nu sëriñ Tuubaa defal.
Sëriñ Tuubaa liggéeyam boobu nga xam ne moom la ministère bi wax léegi boo gisee féetuwul ñibbisi gi nitug yàlla fa mu gàddoo coono bi foofa lay tàmbalee bu ngeen ko seetloo sax contrat yi ñuy signante ak entreprise yi délai baa ngi tàmbalee ci bis bi ñuy signé contrat bi waaye du tàmbalee ci délai wu tàmbali liggéey bi moo waral fa mu waxanteeg sunu borom ba déggoog moom ci liggéey yi bis boobee mooy màggal ci la signé contrat bi gànnaar itam dafa liggéeyal yàlla fekk juróom-ñetti at la waroon a doon ndax juróom-ñetti at des koo yàgg a wax yonte yàlla Moussa contrat am ak yàlla juróom-ñetti at la woon Sëriñ Tuubaa nag bi mu daataa mat juróom-ñetti at ñi ko yëram ak ñi koy fexeel bëgg mu dellu si fexe ba mu ñëw te at yi matul sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa ñeenti weer yi la décédé yaaray mën a am dellu fa nga jóge woon ba mat wala nga dem fu ko gën a woyof waaye kon weer wu nekk am at lañ koy def mu ne ko tànnal naa la nag nga dem gànnaar Mauritanie boo demee danaa la fa tegtal ay béréb yoo xam ne may yàlla ña nga fa boo demee na nga fa def lii def fa lii may ga da nga ko jël te it foofa lañ lay faye li nga liggéeye woon ci géej gi moo tax géej gi mooy liggéey bi gànnaar mooy pay bi moo tax mu ne man zanna sayri ribba aami aksashi mithla masiri ra'sa aami jaysashi tabata kawnuhu jahulan غمرة بل هو التطييب العلي للعمرة لم يكن سير أكسش سوى جزا من لي قاد بعد وعد النجزا Sëñ Tuubaa mu ne ku yaakaar ne bi may dem gànnaar exil la déedéet dof la dañu ma exilé woon ma liggéeyal fa yàlla yàlla ne ma demal fa nga xam ne fa ngay tuusee sa set foofa di Mauritanie béréb yooyee di Tintu Moxsin Sarsar Sahwatul Ma Xumaag ak feneen ak feneen ak feneen Sëriñ Tuubaa it xam le ne ba faw addina yaara fii ne maygu yàlla gi ak jaayub yàlla lépp ci yàlla la jóge Alexandre le Grand sunu boroom daf koo mayoon mu am doole am kàttan jox ko ay sabab mu topp sabab yi loolu mooy wàllu addina mu am ñoo xam ne daf leen a may luy bàyyi ko ci moom te day dem addina ak alaxira mbirum Sëñ Tuubaa itam bu nu ko bëggee nat ci yi nu xamoon ak yi nu fekke woon du sotti yetta am ci lislaam lu araam ak lu dagan ak loo xam ne bu la neexee def bu la neexee nga bàyyi su ngeen di dem Ndakaaru ba agsi ci croisement Cambérène code de la route dafa wax ne feu bi bu rouge taxawal bu wertee demal bu jaune defal nag kon ku jàll feu bu rouge da ngaa tooñ la ca war xam ngeen ko bu wertee nga taxaw la ca war xam ngeen ko boo defu ndànk waaye li ëpp bu ngeen fa demee da ngeen di fekk su ñi waxoon loolu ñoo fa yebal kenn nit mu taxaw ne ko lijjanti dafa bokkut ak loi dañ ko naan seetal nuñ mën a lijjantee ba circulation bi jàll moo tax da ngeen di gis feu bi rouge mu ne kenn demal feu bi vert mu ne ko taxawal feu bi war a doon ralentir mu ne ko jàllal wala mu ne ko taxawal loolu mooy nit yàlla yi dañuy dem ba jamono day lëj goo xam ne moom sunu borom da koy xam mu tànn kenn ne ko demal lijjanti askanu lislaam lijjanti boobee nag da koy wax nañ ko war a lijjanti su boobaa nag la muy def bu jubut ci sa xel jubut ci sa xol yaa ko xamut waaye misaal naa leen ko ci lii képp ku gendarme yi ne jàllal nga ne ko feu bi dafa rouge du ma dem ah feu bi verte mu téye la nga ne ko daa verte damay dem loolu lam njur des na ko xam kon te it
sunu borom moo sañ a wax ne in huwa illa abdun an'amna alayhi fekk kum cëral ba noppi daldi ne du kenn sama jaam rek a moo sañ a waxit wa ma muhammadun illa rasulun muhammad li ngeen koy réyal lépp sama yonent rek la loolu màggaayu yàllaa tax waaye noonu muhammad fan teg yàlla lan ko teg jaamam yi nga xam ne moom sunu borom da leen a may ay may ci addina yi ni te noonu sëñ Tuubaa di ci sunu cër fanu teg yonent bi teg fa yàlla fa lan ko teg beneen cër bu am ci addina yi nangu nan ko te yéene nan ko borom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu wa hakada dunyaaya ma uxraya fa fihima an nasrif razaya wasrif عذاب النار عن جملة من بيتعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقارب في الطين أو في الدين والأجانب بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا مكرم يا أذهبت عني كل شك ووهم ولفؤادي قدت علما انبهم صل صلاة تطرد العيوب لغير ذاتي تكشف الغيوب إلى فؤادي نائرا منيرا مع سلام يذهب التشنير لغير خطي ولساني والحروف على الذي بي يري كل الشريف سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وارفع لعرشك العظيم خطي يا من محى ما ساءني بالحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله